Mame Mbaye Niang bi lañ leen indiloon tey Mame Mbaye Niang depuis procès bi ba léegi daa mel ni moo ngi soog a génn carrément wax ak gars yi à part conférence de presse bi nga xam ne moom la defoon. démb nag dañu seetaan émission mais dafa mel ni Mame Mbaye Niang leeral na lu bëri leeral na lu bëri Mame Mbaye Niang moo ngi xamal Sénégalais yi ne àdduna du yàgg ba mu bëgg Ousmane Sonko àdduna du yàgg ba mu baal dara lu toll ni tarafatal ay ni Ousmane Sonko ndax Mame Mbaye Niang ni muy waxee ni bu sañoon Ousmane Sonko ci kaso bi lay deewee bu sañoon li Ousmane Sonko am ci alal yëpp moom lay jël moom lay nangu loolu yëpp moo ngi ko teg ci kaw lan la ko teg ci kaw nguur gi jàppale ko ci kaw justice bi jàppale ko te Mame Mbaye Niang bàyyeegul de lu muy teg nii bàyyeegul Ousmane Sonko noonu ci ay tànkam bu yeboo nag ñun patriotes yi nañ ñëpp pare Mame Mbaye Niang mi pareegul sax pour bàyyi Ousmane Sonko fii ak 2024 lu waaye mën ci ay ñaan na nga ko defaral Ousmane Sonko ndax gars yi ñoo ngi si kawam bu baax a baax. jaajëf gaay lii laa amoon lu ma si yokk waaw jaajëf